Ndiaye mu mel ni am na keneen koo xam itim problème am fan yii yëpp mu ngi doon am ñu ngi ko doon dégg bokk na ci Aïssatou Diop Fall wax ji nga xam ni mook Ouleye Mané demoon na ba ci jour xewam mu interprété ko ba Bongo Mané jël ko def ko way moom tey Aïssatou Diop Fall en tant que journaliste comme ni mu koy waxee journaliste bu mag di wax ni moom dafa jàng carrément est-ce que tey ñaari mots yi war na ko moom dem ba accepter ko boppam en tant que jigéen sax laay wax a toog di wax ni baatu juutal bi ñu baal ñu ci kàddu bi maa ko moom léegi. ku ko laalati di nga ma fay droit d'auteur en tant que jigéen en tant que yaay est-ce que moom war na nangu kàddu boobu noonu. waaw mais xam nga Aïssatou moom day ambiance rek. Jimbori foofu moom du ambiance. xaar xam nga tey. am na ñu bëri di ñu koy wax boobu. xam nga leeru leen sax de. mais loolu moom lu ne fàng la dañ ko wax nit ci plateau ñëpp daaj ci toog di ko dégg. dama ni xam nga bu fekkee dégg wax ko la. kon amul kenn ko xam ne deru kenn dootul rafet bu dee lu ma dégg ci yow ma gëm ko man loo dégg ci man gëm ko loo dégg ci keneen ak keneen gëm ko àdduna ba mu daj kenn ku ci nekk am na luñ la waxal. d'accord. am na benn waay. benn bis. waaw. dafa bëggoon génn télé. am na journaliste bu mag bu nekk fii. xam nga mu waa ji ne ma sili bu kooku mi ngi palaas sàngam. sili bu kooku. waaw te kooku jigéen la journaliste la. man maa fexe ba ne ko loolu bul ko jéem a imposer ba koy feeñal moom mu ciy feeñ. ma waxtaan ak kooku ba kooku bàyyi noonu. xam nga man damaa fexe ba mu bàyyi li muy wax mais li muy wax man gëmuma ko en 100% parce que teguma ci sama bët. gis nga nit. bu fekkante ne lépp luñ ko waxal nga gëm ko fii kay kon kenn ku ci nekk mën nañ laa wooyee ñii mën nañ leen wooye juutal ñeneen ñi ñu wooye leen kuy juutal rek. moom juutal moom moo ko moom nee na bu ko bokkatu ko kenn. non léegi bu ko jëmalee boppam ni moo ko moom man daal du ma wax diw moo juutal du ma wax kenn juutal nañ ko parce que leeru la waaye ñoom ñi ko koy wax xëy na am ci firnde moo tax ñu ko koy wax. parce que bu leen parce que xam nga yaa ngi xas nit. mais xamoo nit ki li mu yor ci yow ba mën laa tontu. waaw mais xam nga kii xase ak ki koy tontu yëpp ñooyam xam nga loolu. kii xasee ki ñu tontu. waaw mais man tey su ma taxawoon xas la Jimbori wax la loolu naqari di nga ma tontu. non am na noo xam ne boo ma ko waxee duma la tontu. mais nag jigéen ak jigéen la de. waa jigéen ak jigéen la. mais léegi dama lay laaj. dama lay répéter wax ji rek. réseaux sociaux. ndax dañ ko ut pour ay nit yooyu xasante. déedéet. nit ñi ndax danoo abonné Dakar Live pour benn nit bu fi nekk di xas nit. déedéet. dañuy abonné public pour benn nit buy xas nit. du noonu de ndax dañuy abonné sans limite pour benn nit buy xas nit ba Feeling Dakar ñu abonné yépp information moo tax ñu abonné mais vie privée journaliste bi taxul ñuy abonné am na wala amut. mais léegi. affaire journaliste bu ko journaliste yi bëggee yàqal seen bopp mais ñoom la. oui xam nga tey dañuy am na ñuy toog ci télé yi di wax ñenn ñu nekk ci réseaux sociaux bi maîtriser wuñu affaire journaliste maîtriser wuñu presse. dinañ ci ñëw nangam di wax yooyu. léegi ñoom bu fekkante ne ñoom ñi ñu jàpp ni ñoom ñoo yor këyit. ñoom ñoo légal. ñoom ñoo continuer di wax joo xam ne ku jàngul moo waroon a ku jàngul journaliste moo ko waroon wax. mais loolu seen affaire la mais man bu ma doon àtte ñoom ñëpp laay boole àtte benn àtte ñoo yama. déedéet waaye nag parce que tey nit kuy xew sa morom sa nawle ñun tey bi ñu leen gisee ñuy mariage ñëpp ci kontaan am na wax ji nu mu doon teggina woo ñooñu du ñu egg ak moom ci tey fi ñu egg. xoola ki xase du yoon ngay xas nit ki du yoon loolu laa la wax. surtout jigéen waa xaaral. yow tamit ñu lay marié sa bisu mariage ngay xasante tamit du yoon xamoo lool. xoola dama la koy waxaat pour mu gën a leer gis nga tubaab buy def mariage robe de marié biñ ko solal bu paree da koy lem bu dee moom lañ koy solalaat suuli. léegi mariage boo ko xamee xam lan mooy marié ak ñu lay takk est-ce que di nga fa nekk di wax ju ñaaw ak di tontu noonu. ku ñuy marié da nga war a focus ci leneen lu dul tànn nit koo xam ni dafa laa wax pour delloo ko. waaye nit kooku tey ni mu mel Jimbori en tant que jigéen war na toog naan man lu bon lii maa ko moom ku ci waxati sax droit d'auteur dina la ci fekk di nga ma fay lu toll ci 1 million. non loolu moom affaire am la mais damay wax ni
wax ju ñaaw taxul daal ñu ubbi réseaux sociaux bi ak askan bi tey jii dama lay wax benn affaire. tey may lan yow. xoola naka la tuddati. Dakar Live. léegi émission Camp Boudaye. ñaata nit ñoo ci nekk nii. bari na. ñaata nit moo koy doxal nii. mun nga ma ko wax. fi mu nekk nii. waaw. xoolal rek ñaata nit ñoo koy doxal. non dama la laaj rek. xam nga da nga jàpp ni yow la ak man. ak ki nekk ci régime. waaw ñun ñett dañoo fi nekk. déedéet ak caméra yi. d'accord. xoola waxkat tu télé li mu war a njëkk a respecté mooy caméra yi ak waxukaay bi. mooy micro bi. parce que xam nga da ngaa solo pour correct. pour ñi lay gis. léegi nag lii tamit dafa laaj ni nga soloo mu rafet. waaw fii tamit na correct gémmiñ gi buus. na correct moom tamit. gisoo caméra bi mi ngi na le. lan la moom ci man xam nga ko. lan la ci yow. lii la moom mooy sama jëmm ji. moom rek la mën a génnee xam nga. waaw mais micro yi bii moom bat. moom bii gémmiñ gi. léegi bii bu génnee. tamit li ciy génn. dafa war a nekk loo xam ne bu génnee concerné askan bi. mais bu doon lu la concerné wala lu ma concerné maas du ñu fi woo. lu concerné askan bi moo tax mu wooñu fi. ñee li ñuy def. ndax ñoom dañ leen waroon delloo laaj leen ne leen. ndax li ñuy def ndax concerné na askan bi. ndax askan bi bëgg nañ loolu. bëgguñu ko de. bu amee ñu ko bëgg bëriwut de. te bu dee da nga koy def ay nit di la vie bu yàggee dootuñu la vie de. ba pare fu ñuy wootee yiw yow doo ci bokk. d'accord. damay wax daal. waaw ñoom buñ fi indi ci média lu fi amul woon. indi na ko fi ndaxte moom Aïssatou Diop Fall dafa dem ba traité ñu muy yow muy man muy keneen ak keneen de presse de merde lañ ñun ñi nga xam ne ñoo nekk presse en ligne ba tax na tey ñi nga xam ne ñoo jiite presse en ligne bi doon nañ def benn communiqué am na ci ñoo xam ne sax nee nañ ay convocation police dina fekk ji Aïssatou Diop Fall mooy presse de merde bi nga xam ne tey jël na baat teg ko ci ñi nga xam ne ñoom nekk te moom mu bokk ci presse de merde boobu ndax presse en ligne la. waaw mais xam nga lu may wax xam nga tey buñ ne diw dafa ne presse de merde. est-ce que ñun dafa tax ñu merde. merde guñ de. ah déedéet. ba pare benn picc est-ce que mun na yàq mbooloo. déedéet. léegi waxi kenn waaye benn saako pomme de terre bu yàqu ci saako mun na yàqal ñëpp. déedéet mun ta yàqal ñëpp. xam nga tey. ay nit bu ñuy ànd di liggéey benn liggéey. nit bu xëyee juum. waroon nañoo am commission bu dem fekk ji ko. waxtaan ak moom. mais amu ci fii seen commission mooy lan boo génnee wax am ñu génn tontu la loolu kese la. boobu réew day naqaree lijjanti. waaw tontonte bi mel ni tulleeg màlli nit booy wax daal te war a wax pour man waxi nit moo gën. waaw mais kuñ juutal ak kuñ juutalul yoonu kenn nekku ci. du dëkk yow na nga fexe ba bul juutu rek yow wala du noonu. noonu la. parce que ñoom it loolu lañ ko wax ñun juutuwuñ moom moo juutu. mais moom dafa toog ne dafa am ay lijaasa dafa jàng te tey presse en ligne la nekk. ba pare tim ñi nga xam ne nee na ñooy presse de merde bi. dafay doy waar. non tey presse en ligne bi lu mu fi def télé yi defuñu ko. parce que tey lii dëgg ñoom Sonko nii bi ñu ñëwee presse en ligne bii. ñoo leen njëkk a jàppale. balaa dara xew. waaw ñoo jàppale ku nekk fii. mais xam nga loolu bu la ko waxee du lu mu gëm parce que moom mi ngi ci am. kon tey gëmul loolu mais xam nga man bu ma sañoon nan la ñuy def. nan la ñuy def kiy wax ki koy tontu. moom tamit kooku moo ko dimbale ci wax wala. kiy wax ki ko tontu. moo ko dimbale ci wax. nu mu ko dimbale ci wax parce que bu fekkoon damaa wax ci yow. nga génn def sa liggéey noppi. mais bu yàggee man damay noppi ci wax ji di def sama liggéey. mais bu dee yow saa bu ma la waxee nga dagg sa liggéey nekk ci li ma nekk. wax dëgg yàlla ñoo yem. d'accord loolooy wax ji. loolooy wax ci mu nekk kàddu yi nga xam ne rek Jimbori yi daal di nañ koy leeral jëmale ko ci li nga xam ne rek moom la Aïssatou Diop Fall doon wax tey ñu gis ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite presse en ligne bi doon def benn communiqué doon wax ak askan wi bokk na ci ay plainte yi nga xam ne ñu ngi koy dégg rek di Aïssatou Diop Fall dana ko daal di jot du yàgg dara waaye dafa am leneen loo xam ni faw ñu waxtaanee ko mënul ñàkk nag ndaxte dafa bokk suñu sport national. mu nekk làmb ji waaye balaa ñu cee ñëw sax Jimbori yi xam nga dañu nekk ci weeru Kazu Rajab te ku nekk Kazu Rajab xel yëpp dafay dem ci Mame Ndiaye Savon mu nekk 5e édition. Mame Ndiaye nag démb dafa def live
di woo ñi nga xam ni ñoom la ñuy wax